alhamdulilah bésu aljuma madinatu munawwara macha allah sant yàlla alhamdulilah yàlla na fi borom bi subhanahu wa taala andi bépp jullit allahuma amin ya rab allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammad nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés bu ne waaye rawatina bésu aljuma allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammad yàlla na yàlla boole ñoog moom ca biir aljanna yi gën a kawe yi allahuma amin ya rabbal alamin yàlla na yàlla jéggal ñu yàlla na yàlla yërëm ñu yàlla nañ yàlla suturaal yàlla nañ yàlla yokk sutura zahiran wa batinan ñu feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér allahuma amin ya rabb ñu feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér ñu nekk ci hôpitaux yi nekk ci kër yi te feebar wala di doxantoog moom di sooxaaleeg moom allahuma shfihim ya rabb shifaan la yughadiru saqama ñu nekk ci ay tolof ak bu mën a doon yal na yàlla taxaw leen zahiran taxaw leen baatina ñi gaañu yal na yàlla yërëm leen xale leen aljannatul firdawsul aala yal na yàlla atte leen ci yërmandeem ñu nit yal na yàlla may ñu mujj bu rafet yal nañu yàlla may mujj bu rafet yal nañu yàlla may mujj bu rafet yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yu ñu xam ak yu ñu xamul yu ndaw ak yu mag yal na yàlla gindi ñu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim mooy yoonu alquran ak sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu ba lépp lu ñuy def bépp jaamu yàlla bu ñuy def ñu def ko te yàlla rek tax waaye ni ko yonent bi ñàngalee sallallahu alayhi wa sallam yàlla saxal ñu ci bu ñu ci yàlla di jël yàlla jël ñu ci tawxid amin ya rabbi yàlla na yàlla dégguloo ñu diine ñu ngi nii macha allah yàlla na fi yàlla andi bépp jullit mu ñëw def si aj ak umra allahuma amin ya rabbi yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet may ñu leeru bàmmeel may ñu taxi bés penc ñun ñëpp yàlla dugal ñu aljanna yaatu na ma ne ko ci yàlla ñu ci yàlla dugal amin ci yërmande amin ya rabbal alamin wa salli allahuma sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira